Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. mbokki jullit yi mbokki ñiy topp à travers Alhamdoulilah TV Sénégal ak bitim réew ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ci nuyub lislaam waaye tamit di safoo ànd bi ngeen ànd ak ñun macha allah ci seen jotaay yi nga xamante ni ñu ngi koy am di ko seq ak yéen di ñëwaat tey rek ci suñ concept bu bees bi nga xamante ni mooy wuyoo la révolution et la réforme di jotaay bu am solo boo xamante ni daan ko amal ngir leeral dégg nga jéego yi nga xamante ne àdduna mu ngi koy dox waaye diine ji mboolem lu si war a reformuler waat ngir ku wax wax préfixe dégg nga boo xamante ni day taxaw ci soppiwaat yëf yi kon nii rek lañ ko bëgg a ànd ak yéen incha allah di wax ni incha allah ñu ngi nuyu mboolem tamit ñi nga xamante ni mooy équipe technique bi nga xamante ni saa su ne buñ coogee ba mu mën a jàll ñoom ñoo yor liggéey bi kon la réforme et la révolution buñ ko waxee nag day moo yoo xamante ni xëy na bokk nañ ndey waaye réforme dafa gën a gàtt ndax c'est un changement brutal d'un état à un autre dégg nga xamante ni révolution buñ ko waxee day boole soppite yi nga xamante ni yépp taxaw na ngir mbir mu ne ñu mën ko soppi ba gën koo jëmale kanam bu nu waxee ci aada te ku wax aada wax diine ndax àdduna ji ñu ne bu amul diine bu àdduna amul woon du am kon bu nu waxee loolu dañuy ñëw ci baat bi nga xamante ni yàgg naa am ndax depuis du ma wax antiquité waaye maanaam jamono bu njëkk loolu dégg nga ak yàggoon na loolu ci ñu daan jëfandikoo baat yooyu leader yi daan ko jëfandikoo waaye ngir liggéey seen mbir waaye ngir liggéeyal seen réew waaye ngir soppi seen mbir waaye ngir soppi doxin kon loolu lu yàgg dox la loolu nag bu amee coppite googu du dem bàyyi diine ndax diine dafa taxaw ngir mboolem loo xamante ni dégg nga yàq woon na yonent yi ñëw mottali ko comme ni mu doonee xaatimi nabi ina moo tëj yonent yi waaye moo leen jiitu kon mboolem loo xamante ni desoon na ci lu nu war a defaraat ak yonent moo koy defar kon révolution boobu lu yàggoon a am on peut dire que il y a même des révolutions mën nañu wax ni ay révolution moo am ndax bu déggee baat bi France am na lu ñuy tuddee la révolution française de 1789 dégg nga à 1799 nga xamante ni dara taxu woon jug lu dut c'est une période de bouleversements sociaux et politique de grande envergure en France nga xamante ni lépp rek dafa basé woon ci anoon na si doxalee ba soppi mbir anoon na si doxalee ba indi ay jéego yoo xamante ni day doon jéego émergence yoo xamante ni dana mën a jëmale réew ma kanam bu ñëwaatee tamit ci li ci ëpp importance ak bi nga xamante ni sax moom moo ëpp dayoo ci muy la révolution iranienne ñu koy wax plus connu la révolution islamique nga xamante ni c'est de 1979 nga xamante ni moom tamit benn xeetu mbir la mu taxaw ngir yeesal waaye ngir beesal waaye ngir defar transformer l'Iran en république islamique dégg nga renversant l'état impartial durant de la dynastie Pahlavi nga xamante ni kon ci aada sax nit yàgg naa toog di ab leader taxaw ngir lu jëmale kanam am réewam waaye taxaw ngir lu jëmale kanam aw xeetam ngir ñu mën a doon xeet boo xamante ni dañuy réussir kon bu ñëwaatee ci yooyu yëpp solo sos yëpp du dem bàyyi diine ndax diine mooy li nga xamante ni mooy sookal bu rëy bi nga xamante ni jullit bi bu ko amut du am xorom jullit bi bu ko amut du am xorom mais même révolution boobu ñuy wax ci diine yombul woon comme li révolutionnaire yëpp jafe-jafe bi ñu am ci évoluer seen mbir noonu la révolution jafe ci imposer waaye noonu la révolution jafe ci reformuliser dara nga xamante ni kii di révolution rek da ngay wax benn contrainte waaw révolution saa su ko waxee rek am na benn contrainte boo xamante ni maanaam day taxaw ngir maanaam nga jàmbarloog moom xeex ak moom ba am ndam nga xamante ni kon diine yonent moo waxoon xadis sax ci diine badal islaamu gariban
wa sa yahuudu hariban fatuba lil ghuraba nee na diine ji sax dafa tàmbalee woon ci tumuranke te day mujj biir diine tumuranke waaye nag texe ñel nañu tumuranke ànd ak diine nga xamante ni kon maanaam dara rek lu basé wu ci yoon ak lu basé wu ci njub ak lu bëgg a dem ak loo xamante ne dañ koy xeex ngir àq ak yelleef doomu aadama mus sa yomb diine ndagam diine moom mus sa yomb ndagam ñi doon liggéeyal àdduna ci révolutionnaire seen mbir moom mus sa yomb sàqu mel ak diine kon diine noonu la dem waaye nag texe ñel na kon ñi dëddu àdduna toroxlu bàyyi yépp xeex ngir seen ëllëg nga xam ni kon loolu mbir mu am solo la moo xamante ni maanaam ku ci engagé rek boo liggéeyee sa réew mel ne da ngay liggéey yàlla ndax xubbul watani minal iman dégg nga nee na bëgg sa réew ci jaamu yàlla la kon même révolution boobu du mus di deñ ci diine di am njariñ nga xamante ni yàlla maanaam sax moo ñu ñëkk jàng révolution ndax dafa wàcce ay prophète ñoo xam dañuy jàngale jëmmam ji ñoo xam te ni dañuy wane yoon wi nga xamante ni c'est le fait de discerner le bien du mal dégg nga l'interdit et le permis nga xamante ni ñoom dañoo ñëw ngir doon ay yonent yooyu 124 000 prophètes faqadun minal dégg nga ulufi yaa rajul ni ko sëñ bi tëggee 124 000 prophètes 313 ñu seppi ko ci jëlaat 313 yooyu indi 25 jël 25 yooyu indi 15 yooyu di ulul azmi dégg nga 25 yi 5 yi ñu ci jëlaat bokk mooy ulul azmi nga xamante ni kon ay rang la nga xamante ni révolutionnaire bi moom dañ koy mën a considérer sax comme un résistant ndax kii di révolutionnaire di résister waaw nga xamante ni ñoom ñëpp nag yonent Muhammad mooy mujj doon kenn ki nga xamante ni day doon maakaana Muhammadin aba axadin min rijaalikum walakinna rasulillahi wa xaatim nabi mooy tëj buntu defar bi nga xamante ni moom la yàlla doon defar ci xeet yëpp waaye wax ni xeetu Muhammad nag moo ci des te Muhammad moo ci des te moo synthétiser yëf yi ni mu ko wàccelee nga xamante ni noonu la révolution mel ak le fait de réformiser quelque chose la réforme nga xamante ni bu ñuy wax réforme dañuy wax maanaam branchement yi nga xamante ni moom la war a branché wu day toll ci les étapes ndax mbir mu ñuy doxal dafa am étape bu ñu koy doxalee ku wax étape tamit da wax déroulement yëf yi ni su koy doxalee diini ji ba léegi mu ngi dox mais nu su ko war a mën a gën a doxalee parce que saa su ne am na lu nu war a seppi am na loo xam day nuru dëgg te du dëgg am na loo xamante ni boole nañ ko ci bokku ci am na loo xamante ni mu ngi fi woon mag ñi bi fi yonent ci jógee mag ñi ne fi des fi loolu dafa mel ni dafa gën di dellu ginnaaw wala pusu boobu day gën di réer kon du mën a ñàkk kon dafa am étape yu ñuy jaar ak déroulement waaye tamit dafa am cause bu tax ñuy révolutionner cause boobu nag buñ ko xamee bu doonee cause positive après dañuy joxaat beneen conséquence boo xamante ni day doon conséquence positive boo xamante ni maanaam résultat révolution bi nga xamante ni nit révolutionné na ko kon buñ déggee révolution ba léegi dañuy xamaat ni yonent looloo ko taxoon a ñëw ndax bi ñëpp a ñëwee moo dese yëf yi léegi moo ko dese comme ni yàlla gën a leen ñoom ñëpp nag kenn du leen weddi fi ne ci diine kenn du weddi yonent yi laa nu farriqa bayna ahadin min rusulihi bokkut ak ci aada nga xamante ni da nga naan partisan waaye yonent taxi la ci am ndax moom li sëñ Tuubaa waxoon ci moom loolu mooy dëgg-dëgg révolution li sëñ Tuubaa waxoon ci yonent ci lim ñu defal ak lim imposé ak leadership gi mu doon maanaam gi mu doon taxawal ak leader bi mu doon ni mu ko matee nga xamante ni dara gënta rëy ci révolutionnaire dégg nga mu ñëw indi laa biire nga xamante ni mooy discours boo xamante ni day doon discours boo xamante ni discours bu laaye biir la nit ñi moo tax sëñ Tuubaa waxoon ni moom yonent boobee woo nasixul lazi raxmaanu yatlufu bii mooy aji laa biir ji nga xamante ni waaye yàlla dafa def muy aji xéewalaa kon boo xamante ni day def lutfu maanaam nga xamante ni baatub ñeewante la utiliser la ko yàlla indee waaye nag ñeewante gépp bi jaay yi kul la dégg nga bi jaay yi wayaqini min kulli xaruraat yi dégg nga xamante ni ci barke ci jaayante googu yëpp ci barke moom ci la yàlla musalee ñu dégg nga ci bépp waru nga xamante ni ña topp du woon yonent bi dégg nga di xeet woo xamante ni seen yonent danañ leen woon am na kuy ñëw te bu ñëwee Ahmad lay tudd min baan ismu Ahmad ñoom ñu mooy loolee yonent ñëw woote
ñu dégager ay seen responsabilité jël seen responsabilité borom jël seen responsabilité bopp dégg nga jàpp seen diine jooju kon ñooñu nga war yooyu noonu révolution bi yonent bi indi mooy révolution bi nga xamante ni dañuy muccal ci wor ndax moo dese ci yëf yi comme ni ko alxuraan jàngalee nga xamante ni beneen diine wu fay yor keneen kuy dund leneen keneen ku doon leneen keneen kuy bëgg leneen ndax xamal ni benn diine moom la yàlla reconnaître te mooy bi mu jox Muhammad wa man yabtaghi ghayra islami diinan falan yuqbal minhu wa fil aaxirati minal xaasiriin buñ ko toppee dañuy guddal dañuy def parenthèse rek ci actualité te xam ni bu ñu waxee révolution wax dëgg fi yàlla mooy saa su ne ñun jëmale yëf fi kalam réew mi kon laaj na ko président mu ngi fi indi nañ maanaam Sénégal émergent dégg nañ ko lépp rek mais dama jàpp ni nervi yi nga xamante ne ay civil lañ nit ñi di jàpp ay nit di leen dóor nga xamante ne amuñu benn formation doonuñu donga te loo doonoon dongaam da doon sëriñam ñu sol leen ay tini ak seen yeneen tini bopp ñuy jàpp ay civil ni ñoom civil du jàpp civil ci yoon amul benn article bu sañee ni civil dana jàpp civil jàpp civil ni ñoom di dóor loolu wax dëgg fa yàlla du dëgg te mënta jëmale am réew kanam kon loolu lépp ci révolution bu gàttee la mel na ni bu gàttee mën nañoo wax ne bu gàttee waaye ci révolution la boo xamante ni ci lim basé wu dafa des te révolution bu basé wu ci révolution bi yàlla indi muy révolution islamique day des ndax képp ku jàng ci beneen langue wala képp ku jàng ci beneen façon jàng bu dul jàngum yàlla bi sa njàng day des xam-xam boobu iqra ba ko yàlla di wax yeneen dana ko bismi rabb ko jàng sa tur borom kon ñeneen ñi basé wu ci leneen ak yeneen xam-xam yi nga xam te ne apporté wut nit dara wala nit da koy am ba pare te du am teggin wala nit da koy am pare te du jariñu boppam du jariñ kenn yooyu xam-xam yooyu mooy yeneen xam-xam kon alxuraan mooy xam-xam bi nga xamante ni ci biir révolution bi yàlla indil yonent bi moo gën a palpable moo gën a fiable kon dañuy tarxis ci lool rek te wax ni nii lañ koy yemale ndax li ñu joxoon ci temps daa mel ni mu ngi bëgg a mat kon di nuyu ñëpp rek di wax ni in uridu illa islam mastata'tum wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.